Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. jël ma yow. jëriñ jël naa la de. ah jël nga ma ah. yow buñ la jëlee duñ jël kenn. xaaral ma sàmm yaa هداني
da ko faa fekk fu nu toll de mu ni jël man ak Yaasin yow la nga war a jël ko yóbbu kër may na la jëlal man gaaw maa tontu man gaaw maa tontu pidi xole Adama pidi xole amul combat léegi Xaadim moo mujjee ñëw taay moo wuti woon doole léegi dañuy xool fu ñu koy boole wuy la Xaadim comme que day door a ñëw te xam naa entraîné ba ñëw fu ñu koy boole Adama ndeesu yoo xam yaa baat de Fallou baat la yi boole baat da bañ mu gaañ ko est-ce que baat da wax baat da wuy baax la yor de ñemewul Fall kon nan xoolee Omar nan xoolee Omar xaaral ñu xoolee Omar lu mu wax ci kii bi Omar yow comme nga yaay entraîneur Omar wax nu léegi yow noo ko préparé physiquement dëgg yàlla sama mbokk moom. waaw. te bokkul ak ñoom nag ku mu jàpp da lay daal. nga ne ma lan. waaw ñu ngi de waaw Mor Awa. ana Mor. Mor ñëwal. Mor ñëwal. Mor. koy boole Mor. koy boole Mor. non lii buzz lay doon lii mooy tëj vidéo bi mooy tëj ci kese bi. waxal bisimilah ba ci sëñ Tuba waxal. waaw. waaw. waaw waxal ci kaw waaw. ñu koy fekkee ay at. waaw. waaw. ma ne kontaan naa. ak saa. ndax chaque année daal li la ñuy ñaan. fekkee talab bes ak man ko nag. di liggéeyal Sëriñ Tuuba. berdeel doomu aadama yëpp. man kontaan daal ñun loolu lañ bëgg. chaque année daal ñoo ngi ñaan ko fekkee si jàmm ak salaam. saa fi seen Fall sa yàlla may ñu ñu bëgg. ñu yokk ne juróom-ñaari sorool leen. ci barke Sëriñ Sidi Maxtaar. ak saa jërëjëf kon ñu déglu soxna Maguette Thiam kon moom mu sànni ci ay kàddu bisimilah. waaw maa reyam kontaan rek ak sant. ndax dañuy ñaan yàlla am ñu gën a fekke màggal gi. yàlla man loo ñu luñ ci bëgg rek yàlla man loolu te ñoo ngi sant bu baax ñu daay na si Assane kontaan rek di sant sëñ Ñaar Assane suñu wasila yàlla yàggal ko fi tamay ko wér ak njaboot sëñ Assane Diop gépp sant suñu borom kër yi nag sëñ Assane Dieng ko yàlla mayee wér ak fekke màggal gi ñaan Pambenga ñëpp ñu ngi leen di ñaanal gaa yi daal taalibe sëñ Assane Diop yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla may leen gën a xéewal yu bare ñu gën a bari ba am ñu jot lu mu def ci màggal gi déwénee ñu man lu ko raw ñu daal kontaan nag ñu daayira sëñ Assane jërëjëf ñaar ñaar sant rek jërëjëf Sidi Massa yàlla fi yàgg déwén amiin amiin sëñ ñaar sunu sëriñ rek ak saa jërëjëf waaw kon ñu déglu sëñ Omar Mbengue mooy nekk ci waa ji moom mu sànni jaay ka aywa ñëwal waaw waxal bisimilah yokkoon ndam ak teew rek. waaw gaawee bu neex ndax bakkan yi baax. ak saa noonu la kon ñu bàyyi la ba ci kanam kon baax na waaw ñu ngi sant yàlla di sant suñu borom bu wér di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaan suñu Sidi Mokhtar yàlla yàggal ko suñu kanam. magal gi nag moom ak li ñu koy waxee rek Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam rek maanaam tey bu ne day gàcceel bépp ñu ñaan yàlla xéwal yu yokk xawaat baawaan ñu koy defee ñu am daayira jël ñu am ñu tudde ko daara ñu am suñu daawukaay bopp ñu ko màggale am na bool yi Sëriñ Tuubaa daal mën na ko yàlla ko def amiin déwén jërëjëf yow Omar ko napp ñu jël sa waaw soos yi waaw incha allah affaire yi rek bakkan waaw waaw dama koy monter après dama koy monter
asalaamaaleykum da ngeen déglu ndigal bu bëgg a jëriñu nag na rek ci fii bu bëgg a jëriñu nag na rek ci bu bëgg a jëriñu nag na rek ci fii waaw waaw ci kaw ñu waaj waaw non leer na sax après man maa koy édité waat actuellement yow bi nga wax de moom la moom Sëriñ mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci trop jëm seen fekk ni coloré bi nga xam ne Sénégal am na bokk bàyyi ma xarit Sëriñ mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci trop ak lépp bi ñun ñoo ko fi nekk seen xarit mi moo ko fi nekkal ak man ak njaboot bi nga xam ne Sénégal da leen di ñoo fi teewal ña fi nekkul ma sëñ naa ak seen jéeg sëñ naa mi ngi leen di gërëm di leen sant ci taxawaay yi xam ne taxawul nga ci kër sëñ Baye Makhari ndax Baye Makhari ak sëñ Assane moom kenn ku ne daan wax sama waay loolee nag yéen ñii nga xam ne yéen a fi nekk rawatina seen siwaame ak Aliou ak njaboot bi fi nekk loolee Baye Makhari daan dox tànk yooyu rek ci ngeen nekk kon sëñ daal mi ngi ñaan seen yéen yàgg fi tëwee te suñu borom may leen ak xéewal njaboot bi ñu fi nekk ak ñu fi nekk ñëpp suñu borom yal na yàlla jàpp ñu leen a xéewal kon lu ñu bëgg rek yal na yàlla yombal ñu ngi leen siyaare na ci bis bi nga xam ne bi ne ñu seen coowaan nga xam ne dafa ne yàlla ba yàlla boo joni bari sàqaay wanaa waa géej gi wanaa waa jéeri ji ba tax na màggal moom seen coowaan ñëpp la ko ginnaaw ñëpp la woo ba ñuul si nag ñu ñaan ci woote boobu ak darajaat ak dëkk bi suñu borom may wér ak kon ñu ngi fekk ni pour rek ñu xale bay nag signé si amoon na ko bàyyi ma ñu ko fekk pour rek ci yéen suñu jëf ndax ñii rek lañ ko daan at mu jot ñii at mu jot nii rek la ñuy def kon nag nii ñu koy doxee saa su ne yal na yàlla yàggal ñu ñu ko def téeméer daal yàlla mën na ko yal na ko yàlla def ñu ngi leen di sant bu baax nag di leen gërëm di ñaan taxawaay yi yàgg di ñaan suñu borom doon leen ay teew ba lépp lu ngeen wut rek yal na yàlla yomb li doon sama yor sëñ bi ma eggal lii ma dama li ma doon wax mën ma ko wax da eggal li ci des waaw Badiane màggal gi ay seede rek ay kàddu cant rek. waaw sant rek. bismillah. kontaan rek. 6 heures du matin. di ñaan yàlla 6 heures du matin la jógee kër ga ba 8 heures. jël seen fan ca may leen lu wér ba li ngeen yéene liggéeyal seen seen ak seen bopp suñu borom defal di ñaan sëñ Naara Sène Diop yàgg fi lool Diop sang ci ànd ak ak njaboot Cheikh Omar yëpp ak Cheikh Sène sëñ Sène Maxtaar Mbacke yàgg lool maa lay ci ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal maa ngi sëriñ Bamba ñu def ko nam ko bëggee nam ko soobee man soo si jëlee ànd moom daal ci kàttanu yàlla am baax jàmm ju ànd ak mucc ak xéewal rek moom lañ leen di ñaanal ci kàttanu yàlla am di ñaanal ko jullit yëpp ak doomu aadama yi yal na taxawaay yàlla suñu xool seen na bu suñu xool seen na bu lu waay yéene ci bis bii bu déwénee yàlla na nga mën ko ci kàttanu yàlla am baax na yéen ko dee barke sëñ Bamba borom bis jërëjëf ati ñaan baax meek Samba kontaan jërëjëf meek. waaw moom ci moom laa jëm waaw. bismillah ay kàddu sant rek. xanaa sant rek. di sant Serigne Touba di sant sëñ Naara sant. di sant sëñ Diop baayam. suñu xol seet dina guy li ngeen am ren yàlla ngeen am déwén. yàlla mi saabaram ba leen ba fi ñëpp. saabaram saafara mu ca saaf mu ngi ak mu Touba dëkk xale yi jàmbaar la waa Palma jàmbaar la waa France jàmbaar la.
waa tëral bi fi jàmbaar gis nañ seen loxo gis nañ seen yéen te li ñu def ci Serigne Touba lu waay def Serigne Touba nag ba léegi dara yomb day def tooy ci ñoom maa ngi ñaan Serigne Touba lu waay dool lu waay man rek yàlla nga ko mën déwén yàlla mi saafara yal na leen saafara dama leen bir ak leen xéewal gu yokk rek cabari cabari barke loolu rek laa jamono jërëjëf kontaan jërëjëf Sam jërëjëf bismillah waaye déglu ba kii wax ba pare déglu leen ba kii wax ba pare jërëjëf soxna Rama waaw kii moo jógee Casamance mooy jógee Casamance ji est-ce que soxna Rama bismillah am noonu sadi ca bismillah leen di ñaanal rek bu dafa nag yore ko da ngeen man rek yàlla ngeen ko mën yàlla balal seen kanam yi njaboot ci kanam ak kanam waaw yéen ak ci affaire waaw ñu nag waaw kii ba am ngeen ñeenti newul la ñaar waaw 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 kuy taal soos fii nga koy taal. waaw Ndira Mbaye Ndira Mbaye. soos. jëwriñ ay carte carte doon soxla de bismillah ñu ziar bu baax de ziar bu baax soxla nag ay seede rek bis bi waaw borom da ko woote képp koo xamante ni teew nga ci ren ba déwén soo yeggee nekk ak sa morom li nga koy rawee lépp da ciy feeñ mu nekk liggéey boo xamante ni képp ku ci yeex foo mën di nekk nit ñi dañ lay jiitu waaye doo jiite kenn ku fi dëkk ak ku fi dëkkul ñëpp ci liggéey la ci borom képp koo xam ne teew nga ci daal amul sañ-sañ liggéey rek ku ci liggéey daal ren ba déwén boo demee da nga xam ne bokkut ak liggéey. est-ce que jërëjëf ak saa jërëjëf jëwriñ sant nañu baax sëñ Cheikh sant rek waaw ñu doon sant bu bëri sant mbokk taalibe yëpp. waaw di ñaan si barke borom Tuubaa. ma jëm sëñ ma sëñ Assane. su ma fekk ni may fekk ay at yu bëree bëri suñu tey ay bakkan. di ko liggéey sëñ Tuubaa. moom bis bi moom bisub cant la. bisub lépp la sëñ Tuubaa ko woote. yàlla nañu si bombe def xéewal nga fekk. ñu fekk at yu bëree bëri. waaw si barke borom Tuubaa. ak saa jaajëf murit jaajëf waaw soxna yi yéen moom bisimilah ay kàddu rek. waaw màggal bi moom neex na lool. ñu ngi ñaan teewoo ko déwén yu bari. amiin. déwénee yéen suñu sëriñ yi. yàlla may ay xéwal yu baax. amiin amiin. lépp lu ko sëriñ si war def rek. amiin amiin taalibe yi ngeen def. amiin amiin ak saa jërëjëf waaw yow nag bisimilah. sant rek. waaw ñu ngi sant rek bu baax. xam nga ñu bàyyi moom ñu rek ñu waat. saa saa jërëjëf soxna si. waaw. ak saa jërëjëf. waaw yow bu sooy daane ma xam ne yow wéet nga ak promoteur bi di wax de. loolu de kii da moo dëggal combat mais dafa sama staff sama staff bi la ko wax. Asa yi loo doon ni ah nga defaral booy waaw foog ma jël gars yi waaw ay kàddu cant ci màggal bisimilah mo sëñ Fallou sëñ Naar Assane ak sa bisimilah. waaw dañuy sant yàlla ñaan yàlla ñëpp fekk ko képp ku
ci jëkkati woon sa dërëm def ko yàlla ko sëñ Tuubaa ful mu nekk ay millions li def na xeeb nañ ko trop sëñ naa dong moo ñu ñor sëñ naa dong moo ñu ñor bu koy def yàlla ko sëñ Tuubaa ful mu nekk ay millions jërëjëf. ça waaw Mouride. waaw jërëjëf man moom ren laa fi soog a ñëw noonu. waaw xamaguma sëñ Naar Assane dama ko bëgg a xam. ça Fallou daal moo ma fi indi amaguma lu ma wax quoi parce que gisaguma dara maa ngi soog a egsi. waaw moo ñu ko. ça jërëjëf. bëgg sëñ Naar la nag. ndeysaan. li wax loolu mooy. fa ma nekk. moo leen xamal ne barke sëñ Naar Assane rek. lu ma leen wax dañ ko fayal ko. loolu la topp moo tax mu ne damaa bëgg a gis sëñ Naar Assane ndax maa ngi woon ñëw wax. ndeysaan est-ce que loolu moo ko ndeysaan daa bëgg a gis sëñ Naar. est-ce que ba dem na fa rek. dama ko suba la fa. waaw yóbbu ko fa suba dem ak ça jaay fay jël waaye yéen kan moo yor seen kàddu fii moom laa bëgg a jox parole mu wax yow la ay bisimilah bisimilah ay taxaw leen xam nga ñëw ay taxaw leen lii ñu toog neex na. waaw léegi kon ñu déglu Pape Mbengue moom mu wax bisimilah. dëkk yi neex na. kafe yi neex na. waaw léegi nag bi nag ngand na tamit ca lekk nañ ci lii ba. waaw waaw yàpp waa ne. te xale yëpp ñoom nañ ci. waaw waaw masala. waaw bisimilah kon sëñ Fallou bisimilah. ah bisimilah sëñ Saliou bisimilah kon Ahmed allo lu ngeen wax. bisimilah neex na. waaw yëpp neex na. noonu na loolu nga bëggoon wax ah waaw jibi xale yi moom xam naa wute la. waaw moom xam naa yàpp bi neex na. sëñ Saliou sëñ Saliou. xale yi neex na yàpp bu bari na masala. ak ça sëñ Fallou. xale yi moom neex na. moom ñoo ni liggéey. waaw yéen ban liggéey ngeen yor yéen ban poste ngeen yor. waaw yéen a raxas kaas. ak bool. kañ ngeen tàmbali liggéey bi. tey bu ngeen añee ba pare. waaw ngeen góorgóorlu rek. ak ça. waaw sëñ Cheikh. ñu ngi ziar Baye Fall. naka xidma yi. waaw ay kàddu cant rek. waaw ba pare sëñ waaw. ak ça. kàddu cant rek. waaw. waaw. ak ça. jërëjëf. yéen daal ni ngeen fi nekk yéen ah ni ngeen fi nekk ah non après dinaa ñëw photo après damay filmé après dinaa ñëw waaye yéen a ngi doon ñëw day ndekki noonu la waa góor ñu ngi saa nee na Sidi koo tuddee kii bi affaire bi. koo tuddee màggal bi. waaw si sama kër bi quoi. mooy sama kër bi quoi. daa ngi fi ma mere woon nag. dama jël samba. waaw ko tuddee màggal bi. bàyyi lépp laa woon di jàpp. waaw. di gërëm ñëpp. waaw di ñaan ñu teewe ko at yu bare bare bare. bon ñu ngi remercier képp koo xam ni ci daayira bi nga bokk. ñu ngi lay sant bu baax. di la gërëm di ñaan suñ ko yokk say xéewal. ndax li may wax à chaque fois rek. ñun ñoo bokk lépp. kon li ci nit jëf rek. jëfal nga ko sa bopp jëfal nga ko mbokk. jëf nga ko ngir Serigne Touba. kon kontaan nañ ci ñëpp. kontaan nañ ci jigéen ñi. kontaan nañ ci góor ñi. kontaan nañ ci ñëpp. ñoo ngi ñaan ñu teewaat ko at yu bëree bëri. kontaan nañ surtout nag waa extérieur Espagne kontaan nañ ci ñoom. France kontaan nañ ci ñoom. waa Palma waa Tenerife ñëpp kontaan nañ. lépp ñëw na egsi na jot nañ ci. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Be
bu fab nag mbokk bi fële lépp rek ñu fab ko jënd ko ak tànn di sakkuwaat ci ñaan ndax seen ndimbal ak seen yërmande bu ko mara xalaaw seen dog lool ngeen ñu yàgg seen dëgg ñu am nag yéene ci yéen rafet na ci ñi nga xamante ni noonu la doxe ak ñi nga xamante ne noonu lañ amee ndigal ci yéen ak ñi ngeen ko bëggee buñ sañoon dara du ci manqué lépp la ñuy fab def ko ñi nga xamante ni noonu ngeen ko bëgg ndax lépp lu ñu leen jox jëpp ci yoon bi waaye lépp ñu yokkute lay doon ci dara du ci wàññi yokkute lay doon te gis nañ ko bu wér a wér moo tax barkeel bi nga xamante ni bii yàlla dogal na dama def benn yooyu ba pare mu am loo xamante ni bii ñu bëgg yëkkati nga tegal ñu ko ci nga xamante ni bii wala wala teg noonu nga nu ko waxee woon mooy fédération bi ñu am nañ ci dawal rek di ci def nag ñu daw ñu ko wuti tey jub ñu ndigal nag suñu kaw. ren bi daf doon fekk di doon waaw sëñ Assane. waaw moom laa ko bëgg li ko sëñ Assane. moo doon li ko léegi lii moo ko sa loxo dana la fa ko sa loxo yàlla ko sëñ yàlla ko sëñ yàlla bu ci ay njuumte rek ngeen jéggal ko baal yéen ak ñoom ak Souleymane Assane jëf joo xamante ne day taxu wala ko ak Serigne Touba dama ne képp ko xam ne du dundee Touba dugg ci kër nit donc dama lay sant damay sant sëñ Touba waaye fii laa koy sant amuñu yéen bu ngeen dikkee kenn ku ne amul kër wala foo dal yéen ci resal leen jur waaye ñeneen laa wax keneen ku fi ñëw ku ne ne ma dama ñëw di màggal si Serigne Touba waaye kër gi laay def borom kër gi defee ko dara waaw bu fekkee da ngaa jël la nga am ak sa jëm ak sa njuré ne ko yow laa yaakaar àdduna ak alaaka woo dem Serigne Touba gat wuy si naa sa mbokk waaye yow laa wuy si c'est loo ko dara kon jëf ji ngeen di jëf Diop Diop jamono Diop Diop yow ngay siyaare ñu baal wax sëñ ñaan sëñ nga yàgg ci wér Diop
na toog na fi na toog Cheikh Diop na toog na balaa nuyoo jaay na toog toogal Cheikh toogal ñu ngi leen ñëw nuyoo bàyyi ko seen arasa ak turu ka fa nekkal seen jamono muy sama jàmm jëf yi ñu di jëf di ngeen yàgg di jëf jëf di ngeen yéene mooy di ko jëfal Serigne Touba soo ko jaarale ci président ak ci Serigne Touba mel ni ñu waaye nag mu seen Serigne Assane doon sëkk yàlla ngeen dugg di jëf jooju jëf ci mën na sëkk yéen kenn leen digal ñu mën ndax da ngeen daal jëf di amee seen i baay ñu jëf seen i baay ñu ko ngeen di jëf ngir jëmi Serigne Touba jëmi Cheikh Assane lii ngay wax nii ne ñoo ko joxe yow joxe nga lu ko ëpp te kii yëgu ko ñu joxe lu ko ëpp yëgu ñu joxe lu ko ëpp ñu joxe lu ko ëpp te ñu yëgu kon bu ngeen mortalee nag dajal na nag dañ na mbirum Serigne Touba Serigne Assane ñun duñ man buñ ko dëgg ñu sant ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di yónnee lépp kenn tan gërëm bu bàyyi ko ñu Serigne Assane jëm ci booram ngeen ko jëf loolu Serigne daal nee la xolam sekk na ci ñu ngi leen ñaan at yi yàgg diggante bi ba léegi fekk te ñu fekk waaw mu daam bu ñëwati yàlla na gën a naat ci yéen ci ànd ak ñun yàlla na gën a naat seen njaboot te liggéey fii nag yàlla bu ci dara ñu yàlla na ko Serigne Touba nangal bopp ñu war ko ci wax na sant nañ leen gërëm nañ ci turu Serigne Assane jërëjëf kon doon naa dama Serigne Assane daan wax ne réew ma mel na mbir lu mbirum Serigne Touba ak Serigne Assane mu ne na ngeen mooy li ci yoonu Serigne Omar yi nag mu jolli rek jëm kaw loolu yéen a nga ca kon jërëjëf ci turu naa Serigne Mor Assane ak njaboot Serigne Assane yëpp ci laa sukkandiku sant nañu gërëm leen ñaanal
Teg ko fële rek gaay fay dañ def Lisa sëñ bi day bàyyi na jaam soxna si dañ def dama sant tool sëñ laa def. Adama xolam dina seet tey naa ma delloo Yacine Tam delloo Nogay. Adama nee na ma delloo Yacine Tam ak Nogay. Assane moom it wax na ma ko démb tamit. Assane démb loolu la wax mu ne ma jëlal Nogay boo demee. Abdou Mbengue nee na ma jëlal Ndeye Dama. Algot. Algot. Am na solo. Algot, Algot, Algot. Algot. Gars yi ñu ngi pare combat bi de. Xoolal ñangeen bi moom. Sikar rek bu no feebaroo sikar day xanaa ne sikar la no ay sikar lu rek
Ibra jox addiya ku yaakaar suñu ñaar aduna ak alaaxira ñoo fekk Cheikh Ibra jox addiya Cheikh Amar yaa ray bana wa bayla wa rahu
am na solo de. yaanu jaaral ku diraani jaballoo wajanal kalmaas ndax yaay booma yaanu jaaral ku diraani jaballoo wajanal kalmaas ndax yaay booma waaw màggal gi de moom wax dëgg yàlla ñoo ngi sant bu baax di sant Serigne Ñaari Assane bu baax di sant maanaam mbokku taalibe yi di sant Papa Ndiaye nag di ko ñaanal nag sunu borom taxaw yàggal na taxawaayam ndax gis nañu wax dëgg yàlla ni mu taxawoo daayira bi ni mu taxawoo ndonge wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na ñu ñaan nag yàlla fekk ko ay at yu bëree bëri di ñaanal nag ñëpp ñibbiwaat ak jàmm déwén nag ñu gën koo waajal doon màggal koo xam ne day bokk ci màggal yi nga xam ne màggal référence lay doon ñu sant ñëpp nag jërëjëf wasalaam ay xewal rek